إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتى اليقين. وبعد، إخوتنا الكرام، منذ سنتين نحن بين القيل والقال، ومنذ سنتين نحن بين الفتن. ولو كان الكلام مسابقة لكان السنغال الأول في الدنيا. ومن ثم يقول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وكذلك قال: انظر أخاك ظالما أو مظلوما إلى آخر الحديث. كما قال سبحانه وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. كما قال سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. وقال أيضا: والفتنة أشد من القتل. كما أشار صلى الله عليه وسلم: لعن الله الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها، أو كما قال. bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, ñu koy ñaan mu jéggal ñu suñu bakkaar, samal ñu boppam, samal ñu suñu diine, samal ñu suñu réew. yal na fi yàlla def jàmm, ndax jàmm ci la yépp xaj. suñu xutba tey ñu ngi koy jëmale rek ci ni réew mi mel, te ñaan yàlla def ci jàmm. ndax mën nañu wax ne ñaari at a ngi nii xel dalul, kenn nelewul, kenn naanul, yépp fitna buy bax. te fitna bi dem foo xamante toll na foo xam ne bu ñu waxul, bu ñu jëful mën na takk. te bu takkee ñu ñépp a ciy jot, amul kenn ku ciy mujj. moo tax wax ji bari na ba dañuy wax sax ne bu fekkonte woon ne àdduna si dañoo ko organiser concours ci wax, Sénégal moo jël première ji toolu ëpp 200%. ndax wax ji bari na bu dee bëccëg, seen télévision yi fépp ñu ngi wérante rek, te la ñuy wérante dara bakkaar rek moo cay ëpp. ba kon tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon wax ne képp koo xam ne mu ngi woote ne gëm na borom bi subhanahu wa taala, gëm bés penc dina ñëw, su demee bay gën ci làmmiñam di wax dara na wax lu baax mbaa mu noppi. soo mënul wax lu baax ngir yàlla noppi. te wax lu baax moo xëj ci suñu réew, ndax ñun ñëpp benn famille lañ. comme benn famille nag la koy defar moo gën lu koy yàq. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu digal ne dimbalil sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee. ñu wax ko ne suñu mbokk de su tooñee mën nañ koo xam ni ñu koy dimbalee, waaye buñ ko tooñee xam na nañ koy dimbale. waaye bu tooñee nag mu ne nga dem jàpp ci loxoom ne bayil tooñ, yaa tooñ, toogal. fit booba nag ak njambaate booba ak ngëm yàlla booba moo des ci ñun pour ñu wax ne yow mi yaa tooñ. su ko defee itam alxuraan daf ñu waxoon ne su fekkante ne ñaari kuréel dañuy xëccoo wuute ba bëgg a xeex, rik waaye jóg leen ngeen defar seen diggante. ndax bu xeex amee fu nekk deret dina fa tuur, te deret bu tuuroo ñun ñëpp a koy bokk. Sénégal benn bopp la. kon ñi nga xamante ne ñoo am doole ci wax ak jëf nañu daw wax ak jëf balaa moo paase. su ko defee nag loolu yëpp yenn saa yi dañuy wax ne kilifa diine yi waaw wax dëgg yàlla ne waxuñu wax nañ ko sonn. te itam jàmm bu doon am mën nañ ci lu mën a def, ndax yàgg nañoo fay jàmm. mais dañoo toll foo xam ne jàmm bi mën a am tey njiitu réew mi moo ci mën dara. 90% pour jàmm am ci réew mi ci loxoom la nekk. bu nangoo moom la, bu bañee itam moom la. kon loo xamante ni jàmm bu amee yow ñaa cay am ndam, bu musiba amee yow yaa cay perte. kon min baabi awla an taquma bihi awwalan qabla an yakuna bihi aaxar. su ko defee itam comme alquran nañu waxoon ne na am ci yéen kuréel boo xamante ne seen liggéey
nañuy defar lu baax rek di woote jëmee ci lu baax lépp loo xamee ne naka sut noonu ñu fexe isaala ko fi génne ko mu jóge fi ñooñu nag ñu ngi wax bu dégg bëccëg dafa mel ne dañ leen a tànqam mbaa dañ leen a déggul te loolu yëpp fa muy mujjee ji la alquran waxoon ne wattaqu fitnatan ragal leen daw leen moytu leen fitna ndax su ñëwee laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa du yem ci ñi ko taal amaana ñooñu sax ñoo ciy gën a tuuti leen waaye ña toogoon te mën a wax mën a dindi loola ak ñuy seetaan yëpp day man ci xool li fi amoon ci mars 2021 est-ce que fitna ba fa mu dem ñooñu bokk nañ ci est-ce que bokk nañ ci liggéey bokk ma ci mbir ma osan lakk nañu alalu jaambur yu bari yàq nañ leen nit rey nañ ci nit ñu bari ñàkk nañ ci seen liggéey ba tey fu muy mujj ñan ñoo ciy perte population bi moo ciy gën a perte naka noonu itam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxee ak itam ak ñeneen ngir jam am day wax ne fitna ngay nelaw yore rek na ki koy yee te bokk na ci ñi koy yee xëy na dinañ ci gën a yaatal mooy journaliste rajo yeeg télévision yi di def ay débat yoo xamante ne kii moo nekk ci dëgg kii la ñu tooñ ku nekk xam na dëgg fan la féete waaye nag ngir xaalis bi ñu lay jox jënd la ci ngir nga wax safaan te loola safaan booba la muy indi taal fitna dañuy wax ne kuy jàppale kuy taal fitna ëllëg yéen a bokk ci atte bay yem bu yàlla dumaa kii dina la duma mu ne boo seetaane fitna muy takk te nga mën koo fay balaa ñëw duma ki koy taal yow bi seetaan te mënuñ koo fay yow la ñu njëkk a duma kon loolu yëpp day jar tax ñun ñu xoolaat suñu bopp xam ne ñun benn famille lañu te képp koo xam ne mu ngi jàppale ngir fitna tasaaroo yàlla rey na la borom bi subhaanahu wa taala dàq na la ci yërmande te ku yàlla dàq ci yërmandeem foo dem foo mën a dem boo rëcc kon lii yëpp nga xam ne mu ngi xew ci suñu réew nga xam ne safara buy boy la te dem na bay tàkk te ñu mën koo defar Sénégal jàmm rek moo fi kon ñun ñëpp rawatina ñi nga xamante ne ñoom nag seen kaddu gën a jot nañu gën a wax nañu jóg doxi te képp ku ñu doxal itam njiitu réew ma moo cay jiitu na dellu ginnaaw ndax kat nguur yàlla moo koy joxe ba ko yàlla di jox nguur neexoon na lool bu nguur ba demee boo nar a jeex nag amal ngor dala ko nañ la ko joxe ndax dañuy wax ne ci etu politique suñu xëyee tàccu la mu neex xamal ne balaa takkusaan yoo koy dina ñëw comme na mu la neexee woon na nga ko muñ itam am dën bu yaatu ndax nguur yàlla rek moo sax te ñooñ fàttaliku ay jël jabaab yi la am na borom doole yi fi nekkoon ba bew te mbew te ñaar bokk na ñaar yi koy indi doole bo yéem ci sa bopp sa doole booy wax ne man ashadu minna quwwa sa doole boo demee bu naw ko yaakaar nga ne doole boobu mën nga cee def lu la nekk yaa ngi nax sa bopp al quwwatu lillah yàlla rek moo am doole ci yor loxo yor rek la nekk bokk na ci li nga xamante ne dina indi mbewte alal bu nekk ci sa loxo nga di ci def lu dul naka sa du noonu alal boobu nga di ci jënd ay nit mbaa nga di ci dépensé boo xamante ne fitna lay indi ëllëg sa tuxaasabu ala hazal mal yawm al qiyama kon bëgg jullit yi lii yëpp bokk na ci yi nga xamante ne mën na tax suñu réew mi tàkk te nag bu ñu neexee waraahi mën du tàkk ndax jàmm mën na am ndax Sénégal yi ci boppam yàllaa ñu def ñemewuñu deret wuute na ñoo ñu bari ndax dañuy déglu am nañu ay aada yoo xam ne mën nañoo dimbali ci yu bari ba ñu dellu ginnaaw suñu aada yooyu buñ ci delloo ci li nga xamante ne jiitu na fi te Sénégal rek la am daanaka lu mel ni kalante yi ñuy def naka nu itam gamo ñu dox suñu diggante yooyu yëpp ak yeneen xattaa ci sant yi sax loolu yëpp buñ ca delloo waxtaanaat ak la nga xamante ne moom la ñu islam jàngal jiital ko bu ñu delloo ci alquran boobu rek nga xam ne mooy suñu giid mooy suñu lam bu ñu ñiitoo bu ñu delloo ci taalimul islam wallahi jam dina am aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin
والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد kon bokk na ci li nga xamee mën nañu indil jàmm ëllëg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ufsu salaam bayna nas ci hadis yi ne yéen ñëpp dox leen wesaare jàmm ci seen diggante jàmm boobu def cee digle lu bare bari digle lu bare bari ci loolu mu ne du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne moo daraja tiyaaba julli ëpp tiyaaba koor ëpp tiyaaba saraxe tax ñun xam nañ ni julli mooy ponk bi gën a foor ci yëfu jaam bi wax nañ ñu ne ëllëg yawmal xiyaam bu ñu xoolee sa julli bu baaxee sa yëpp sa xel na dal ñu ne lii mu leen bëgg a wax moo gën a ëpp daraja julli mu ne encore itam moo ëpp daraja koor ñun xam nañu koor fi ko yàlla teg bañ na ko wax ne moo koy fayal boppam bañ na ko ba ubbal wutal ko buntu spécial ci aljanna encore saraxe fi ko yàlla teg ak ni mu foore bokk na ci sarax ci tiyaaba day yokk sa dund bokk na ci saraxe day fay ay bakkaar bokk na ci saraxe ay tiyaaba day fi wéral ay feebar xoolal loolu yépp mu ne lii moo ko gën a foor ñett yi lii moo ko ab daraja mu ne lan islaahu zaatil bayn defante diggante bu yàqu nga fexe dox ba mu defarlu am nga lu ëpp tiyaabay koor am nga lu ëpp tiyaabay julli am nga lu ëpp tiyaabay asaka kii saraxe kon di kilifa yi xam nañ ko te ñu ngi def lu ñu mën ndax ñu ngi wax kon li nga xam ne mooy am ñu ñaan suñu njiitu réew mu dellu ginnaaw képp kuy wax ni jiital wax jooju ndax nguur niñ ko waxe nañ seet ana firawna ana namrud ana ñeneen aljabaabira fi afriqiya ana Hosni Moubarak bari naa li ma koy wax fii ana Ben Ali ana Bourguiba ana le roi Fahd Malik Fahd ana ñooñu ñëpp tey fu ñu mujje qad zaaru fi turaabi munqata'uun ñoom ñëpp a ngi ci kaw suuf tey te ñoo fi gën a beew tey kon ñoo ñaa ko ëppoon doole fuuf callu feeñoon mais yàlla bu na mee mbiram boo ko nogee contre nar koo xeex wallahi da ngay son te di nga ci torox kon wax ju bari ji yëpp ak coow lu yëpp nañu delluwaat ci suñu bopp xam ne ay mbokk lañu te mbokkoo la koy defar moo gën lu koy yàq te ñun bu ñu defaroo lu ñu defar yom na ndax ñun suñu xol set na ay nit ñu baax lañu bëgg nañu lu baax famille bi yëg nag benn kon li ana lan moo ko jar aduna nga xam ne laa yazilu janaaha baud aduna soo xamante ni diisaayam peese la muy peese laa fu yoo sax aduna motu kon ñay wax ju bon ak ñay bind ju bon nañu xoolaat seen xalima ci ñuy bind nañu xoolaat lañuy wax ndax kat wax ji ngay wax dañ la ciy xisaab ëllëg moo xam lu baax la moo xam lu bon la li ngay bind itam muy rapport mbaa leneen loo xam ne lépp day indi fitna lépp xoolaatal sa bopp li ngay wax ndax kat al mar'u hadiisun ba'dahu nit koo gis waxtaan la ci ginnaaw boo dee dañ la waxtaane te la nga fi bay rek lañ lay waxtaane kon fexeel boo jëf-jëf ju baax nga xam ne boo fi jógee nga am taarix bu baax allahumma ahdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-dallin allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun